asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi nga xamante ne safoo Yoff Média Info ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di am mbégte ak contentement di dajawaat ak yéen ci suñu émission Nay Leer fi nga xamante ne nii mooy fii ci Yoff Média Info. Nay Leer nag tey mu dalal gan gu màgg ñu koy wax Abdou Aziz Thiaw ñu gën ko xam ci Dabakh di premier vice-président bu APEXI association pour la promotion économique culturelle sociale Yoff moom la ñuy am tey comme gan ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah Abdou Aziz président nuyu nañ la. aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jib maa ngi lay fay di am mbégte di la dalal fii si di suñu maakaan li tax ñu dalal la fi ndëkk mooy kër APEXI comme ni ko waa Yoff ñëpp xamee dafa nekk en chantier donc dafa commencé woon yaaxu parce que biñ ko liggéeyee léegi mu ngi bëgg a yàgg donc loolu moo tax bi ngeen ñu oowee vraiment pour émission bi ñu xool ne daal fii lañ leen mën a dalal donc ñu ngi lay dalal di la dalal jàmm si kër gi. macha allah am na solo lool ñu fas ne waxtaanee rek APEXI si boppam lan mooy APEXI date de création APEXI lan mooy dëggantaan APEXI si yan lay yëngu lu ko tax a jóg suñu première laaj mooy loolu monsieur le président APEXI kañ la sosu d'abord. waaw jërëjëf Djibril Diop defe naa question bi nga laaj am na solo trop. ndax dañuy dellu si acronyme bi déjà. APEXI lan lay signifier. APEXI mu ngi signifier association pour la promotion économique culturelle et sociale de Yoff. Yoff fi démb ak tey. donc loolu mooy APEXI. mais ndëkk création dafa am dalil. muy histoire. ndaxte si li ñu fi fekk si ay kii du ñu liir ak li ñu mag ñi nettali mooy que ne dafa amoon benn décret boo xamante ne da doon wax ne Yoff mu ngi yam si penku bi. si route des cimetières. décret boobu bi mu amee. la lenn si jeunes Yoff jóg. ànd ak ay mag jóg di contester loolu. bi ñu koy contester ndek ñu demee si xel. créé woon benn mouvement wala association. bu tuddoon association pour la défense des intérêts de Yoff. donc mu jógoon vraiment di xeex pour Yoff dellu dans ses droits décret boobu ñu abrogé ko donc association boobu moo dox biñ koy sos nag ci fin année 70 la. muy dox ba 1982. le 21 octobre 1982 plus précisément état reconnaître que muy APEXI tey gi yoo fi démb ak tey kilifa yi doxoon ci jéego bu am solo bu am solo parce que association bi daanaka dañuy faral di wax ne c'est une association atypique. li koy waral ndëkk mooy. maanaam association atypique maanaam loolu sama nga leeral foofu. waaw kay association sama genre bi déggul tubaab. atypique bi mooy association la boo xamante ne daanaka moom rek a mel ni mu mel. ok ndax association bi biñ koy sos dañu bindoon ci statut yi. sont membres tout Yoffois de naissance ou d'adoption. ok bi ñu demee déposer que loolu moo tax processus bi en fait. pour ñu jot récépissé bi. xaw a gudd waaw loolu moom. parce que association boo xamante ne dañ ne képp ku juddoo ci Yoff walla nga ñëw toxu fi jàppee boole sa bopp ci dëkk bi ci association bi nga bi ñu demee déposer que état dafa bañoon. donc processus boobu. c'est normal loolu moo tax mu ñu initier que fin année 70 mu dox ba 1982 ci jàppandi la kilifa yi fi nekkoon. état doog ko reconnaître. état doo ko reconnaître. bu ma la déggee dafa mel ni yemale gi ñu bëggoon yemale Yoff fu Yoff yemul moo fa la juddoo. waaw bi muy judd lan moo nekkoon ambition yi objectif bi dëggantaan est-ce que pour xëccu na yemuñu fii kese la woon wala amoon na ay raison ay objectif yoo xam ne laloon nañ ko. waaw xam nga objectif yooyu question boobu dafay yaatu trop. tënk ko parce que dinañ ko jéem a tënk ndëkk. mais du neex a tënk. parce que bu ñu ne la sab dëkk fii lay am te ñëpp war a mën a imaginer. dëkk bi jamono jooju ni mu xatee parce que bu ñu ne Yoff mu ngi commencé comme ni ko mag ñi di waxee kër maam li maamu ba kër maam yu sujjee donc muy laayeen ba tóngoor ñuy bëgg yamale foofu Yoff dëkk bi ni muy màggee donc defe naa objectif premier bi mooyoon déjà décret boobu ñu fexe
état teg ko teg jëlee ko nële féetale ko boor. féetale ko boor. donc ñu abrogé. maanaam d'accord ñu si daal d'accord ñu si. parce que ñoom moomoon suñuy tool di ko bay. effectivement tool yooyu ñu bëgg ñu ko xañ. waaw ok mais nag loolu c'est-à-dire anam bi ñu ko déroulé. pour ñun la jeune génération si loolu la ñu war a génne. parce que contexte boobu dañ siy ñëwaat. parce que contexte la boo xamante ne dafay ànd ak jamono. ak jamono muy xat-xatu dëkkuwaay. day ànd ak jamono. donc si foofu ñoom bi ñu jógee dañu dem waxtaan ak mag ñi. dans un premier temps mag ñi pour ñu nattu leen ñu ne leen dox leen fële ab gun yi. kon ñi nekkoon xale yi jamono jooju ay années 70 jëm ba 82 bi ñuy reconnaître APEXI ñi nekkoon xale yi ñoo gis boobu dem gis mag ji waxtaan ak ñoom. waaw. ok xale yi mooy ñi fi nekk tey. waaw président Serigne Mbaye moo fi nekk. ñu ngi koy nuyu au passage ku mel ni suñu doomu ndijaay la di Amadou Gueye Samb. Amadou Gueye bokk na si ñi si gënoon ndaw. Imam Amadou Gueye ñu ngi koy nuyu donc am na ñoo xamante ne ñoo leen féete woon mag. encadré leen. si mel ni Papa El Hadj Samb si photo yi ñu gis ak li ñu kii parce que président d'honneur la woon. ak ñeneen am nay Pape Mansour Diouf ay. am na solo Mansour Sarr Raoul donc ñoo ñëpp ñu ngi si woon. ñoo jogoon. dem sensibiliser mag ñi. waxtaan ak ñoom. jamono jooju ndëkk Yoff yàlla daf ko suturaaloon mu amoon ay mag ñu am vision. am gis-gis. mag ñooñu ndëkk ñu baal ñu rek ñu cité si parce que ñi si ëpp yàlla def na tey. ñu ngi àllaaxira génn nañu àdduna si mel ni jaraaf Thierno Diop Gueye saltige Mame Mbaye de Mbengue Baye Seydi Thiaw xalif général des Layènes donc bu ñu cité ñooñu Frey Yoff magi Yoff jàmbur Yoff jamono jooju donc ñoo àndoon ak vraiment jeunes yooyu fu ñu daan dem ñu ànd ak ñoom def lobbying au vrai sens du terme si waxin ñu man xaw a sax wañ loxo état ba état reconnaître association bi. loolu am na solo mais bu ne jamono jooju Yoff dañ bëggoon yemale Yoff fu mu yemul. ba tax APEXI juddu. nga xam ne kon bokkoon na si objectif yi forcément urbanisation. effectivement wàllum dëkkuwaay habitat. tout à fait. parce que tout à fait bokkoon na si tamit wàllum assainissement parce que ku wax dëkkuwaay di nga wax assainissement. normalement. développement local. normalement. et objectif boobu tey est-ce que. mën nañu wax ne c'est atteint. xam nga jëfi nit du mën a matale à 100%. parce que ay mbindeef kese lañ. mais bu ñu ko xoolee def un peu rétrospective. par rapport ak foofu. boo gisee zone d'extension boobu. mu ngi tollu ci 41,2 hectares. xam nga tey. li ñu joxoon yëpp. li état joxoon Yoff. 41,2 hectares 2 hectares la ko joxoon. loolu ndaw na de. loolu ndaw na trop. waaw loolu la ko joxoon limite yi nekkoon. boo demee li ko dalee au nord. mooy autoroute bi. à l'est mooy talib Nord Foire boobu ngay gis. bon au sud mooy autoroute bi autant pour moi. au nord à l'est mooy talib Nord Foire bi. au nord. mooy géej gi ak un peu centre aéré. parce que dafa xaw a kii chevauché si kii bi. à l'ouest mooy tali bi nga xamante ne fa lañ décidé woon yamale fa Yoff. donc biñ ko jëlee état jox ko Yoff ak ay décret yi mu ngi fi am na plaquette même boo xamante ne APEXI réalisé woon na ko pour renseigner. de manière vraiment exhaustive li nga xamante ne mooy amee historique. zone d'extension mais président Dabakh Abdou Diouf rek président joxoon na suma juumul ci côté Nord Foire bi lu mat 46 hectares Yoff. non xam nga communication yi ku si nekk ñi dañ naan 46 ñii ne 40. ci zone Nord Foire kese Nord Foire kese. waaw zone Nord Foire Yoff defe naa amoon na fa 46 hectares yu ko état bi joxoon. non loolu bu dee li nga may laaj nii. chiffres yi ma jot. de manière officielle. par rapport à la zone d'extension décret moo ko régir. waaw xam nga li mu wax. décret zone Nord Foire bi. moo daté de 1985. décret zone d'extension bu Yoff. 1990. est-ce que du Yoff fi bu njëkk a jël ay suuf du foofu. fi bu nga njëkk a jox ay suuf. non xam nga APEXI li may expliquer mooy zone d'extension APEXI. waaw si zone Nord Foire bi la bokk. waaw effectivement yaa ngi dégg. bi ñu defee décret boobu ne Yoff mu ngi yam foofu. si la mag ñi jox. ànd ak xale yooyu ma lay wax. dem dox
ba état delloo Yoff foofu 41,2 hectares. am na solo mooy li nga xamante ne moo nekk si këyit yi ñu ma jox man. waaw ay demoon shahid na illaa bi ma alim na parce que ay wax day leer donc loolu waaw ñu dem lu ñuy wax foofu lañ ko weer donc mooy li nga xamante ne waaw mooy li concerné zone d'extension donc su ma la déggee instant boobu kon 42 hectares yi nga wax nga xam nga jox kon APEX yi bu ñu ko nataatlee ñaata si ay parcelles la morcelé waaw xam nga zone boobu bu ñu ko xoolee ni mu tëddee jullukaay bi Yoff fa la nekk parce que en réalité mag ñi bi ñuy xeex pour jot foofu li ñu jëkk a def mooy dellu si jullukaay bu jëkk bi mooy jullukaay bi Yoff boobu waaw famille Dorobe bi moo ko baaxee waa Yoff bi ñu faaxee jullukaay bi si lañu si même jamono jooju pour ne pas dire le même jour si lañ ne nañu faaxal gunu Yoff gunu yi fa ñu fooy mooy stade bi Yoff bi ngay dégg am na boo demee à côté am na ay projets donc je parle des équipements collectifs balaa ñuy ñëw déjà si kër yi waaw xam nga li mu wax waaw boo ñëwee équipement collectif yi sitel naa la ñaar déjà muy jullukaay bi ensuite stade bi am na solo nga jóge fa am na ay école extension CM Yoff fa la nekk dañ CM Yoff parce que foyer la woon histoire bi xam nga ñu tàllal ka yokk ko foofu mais waa ñëwal ba si morcellement bi ñaata terrain à peu près la APEX si morcelé à peu près le nombre de parcelles yi nga xamante ne kii nañ ko fa toujours si këyit bi ñu jot waaw mu ngi toll si morcellement bi le nombre de parcelles aménagées par l'APEX mu ngi toll woon si 1168 parcelles ñu doon ko weccee koo ñaata ngay joxe pour ñu kii la non loolu prix mu ngi varier entre 850 ba 1 million et quelque lu tax mu am variation boobu parce que loolu du woon am jaay si lu ñu wax du woon ab jaay parce que boo demee par exemple APEX écologique ñooñu ñoo ëpp lu ñu joxee parce que tegoon nañ 500 000 francs parce que dafa amoon ay aménagement yu si aju mais loolu bëri na de 1000 ñaata parcelles nga wax 1500 1168 parcelles 1 million 800 à 1 million defal ndànk bul calculer parce que yaa ngi calculer déjà foofu ñu leeral ne APEX yi état bi mu joxee foofu Yoff am na ay waa Yoff yu fa amoon ay titre foncier am na ñoo xamante ne dañ fa amoon ay tool yoo xamante ne kenn immatriculé ko woon am na titre yoo xamante ne titre état la woon donc état pour raxasu si problème yenn yi dafa confier woon APEX mu négocier ak waa Yoff mooy li ngay dégg muy aménagement concerté waaw aménagement concerté boobu famille yi fa amoon ku si nekkal lii di sa àq Yoff joxaat na la ko yaa ngi dégg beneen bi pour li nga xamante ne mooy distribution parcelle directive bu jógee ministère Yoff dafa tegoon CLAPSV benn commission loolu CLAPSV boobu benn vice président APEX si ñi si bokkoon bokk na si benn vice président APEX moo ko doon présider magi Yoff ñoo doon waxtaan di attribuer les parcelles maintenant ndëkk nan lañ ko joxee ñaata lañ ko jox kan lañ ko jox CLAPSV li nga xamante ne joxe na ko si ay parcelles mu ngi tollu si 783 parcelles si documents yu ñu jot li nga xamante ne moo concerné les aménagements concertés mu ngi toll si 2668 parcelles li nga xamante ne mooy joxe yu exceptionnels yi parce que am na ñu géej gi jëloon seeni kër am na ñoo xamante ne dañ doon jàppale APEX pour ñu jot kayit am na yooyu mu ngi toll woon si 119 parcelles donc boo defee le recoupement donc 783 parcelles la CLAPSV boobu doon joxe 783 parcelles maintenant nag pour ce qui est des informations financières xaalis bi ñaata la fu mu dem fa la doon kii loolu non dinañ si ñëw parce que yow yaay premier vice président bu APEX am na loo xam ne même boo ko fekkewlee documents yi mu ngi fi archives yi mu ngi fi am na loo xam te ne ni yow da nga koy am parfois da nga si da ngay
da nga koy am daal da nga koy am voilà donc am na soo xam te ne nii amul fekkewu ma ko parce que boo xësee ba nekk responsable APEXI ga d'accord donc su ma juumul am na 700 d'accord léegi ñu jàll si organisation APEXI. organisation waa léegi balaa may dem si organisation bi parce que question bu ñuy dab la après. ñu dem yaa ngi dégg aywa bismillah toujours si équipement collectif yi. xam nga 3 catégories lañ koy zone d'extension bu ma ko doon tënk dama koy def 3 catégories les équipements collectifs. les parcelles à usage d'habitation. ak li nga xamante ne mooy la zone économique entre guillemets. Je m'explique boo demee si li jàkkaarloo autoroute bi foofa li ko dalee SDE jàppa Sénélec bi fi mu nekkoon. station Vivo énergie bi. nga sauté fii Tandia nekk. mooy Auchan bi ak ñooñu noonu tubaab yooyu. nga dem NGS fi mu nekk mooy Dakar Chrono bi. ak Société Générale fi mu nekk. loolu APEXI affecté wu ko kenn daf ko conserver pour Yoff moom la ñuy exploiter muy jural am koom. il fallait me préciser da nga saxami sama lañ parce que si projet bi la bokk. loolu ressource APEXI la fi mu nekk ressource APEXI la. donc bu ma APEXI foofu lay jëlee ay budget am actuellement. lii si ëpp. waaw foofu lay jógee. waaw est-ce que waa donc ñëwal ñu APEXI fan lay jëlee budget am fan yëpp. kay comme lii si ëpp nga wax. xam nga budget bi. tey fan la koy jëlee xam nga cité naa la yooyu ñëpp. mais waxoo ñu ne place tel APEXI moo ko moom place tel APEXI moo ko moom place tel dañ ko loué suuf si la ñu loué bâtiment bi. yooyu dama bëgg mu leer. parce que émission bi nay leer la tudd lépp lu ñu fi wax dafa war a leer. bâtiment yi APEXI moom ak suuf si kese loolu foog nga leeral ko. waaw kay faram-fàcce que dina yomb. bismillah. te bu ñuy wax si loolu. du ñu dañ di rendre hommage mag ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu. yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna. yal na leen suñu borom xare aljana. amiin ñi fi desandi. yal na ñu leen fi suñu borom bàyyi. amiin ñu gën a gudd fan gën a wér. place yooyu man en tant que ndaw wala sax ñun en tant que ndaw. bu ñu xoolee mode de gestion bi déjà. c'est-à-dire seen vision. ni ñu gisee ne foofu mën nañ ko def ab zone économique ba muy jural Yoff tey alal ji ñuy wax donc boo ñëwee si Sen'Eau mooy SDE fi mu nekk SDE bâtiment boobu APEXI moo ko moom bâtiment bi APEXI ko moom suuf si moom bâtiment bi ayca benn Sénélec bi fi mu nekkoon waaw bâtiment bi suuf si APEXI ko moom ñaar station Vivo énergie bi fi mu nekk APEXI moom suuf si moom bâtiment bi moom kii bi exploitation station bi yooyu la moom lépp loo xamante ne du équipement APEXI ko moom nga dem si immeuble Dakar Chrono APEXI moom suuf si moom bâtiment bi est-ce que nga ñëw si noonu nga ñëw si Société Générale bi fi mu nekk foofu la APEXI jox moom terrain bi Société Générale APEXI ab terrain la ko loué. Ecobank bi nag. Ecobank bi bokku si. moomul suuf si moomul kii bi. bokkul sax si zone d'extension SGBS bi. mooy société SGBS mooy Société Générale. Société Générale bi ok waaw foofu la APEXI moom suuf si. lii ko waral ndëkk lenn la. parce que mag ñi du noonu ay cuune. mais attends ngay wax li ko waral si boo jàllee si Almahdi bi. APEXI amul foofu dara. déedéet. amul fa dara. déedéet Almahdi bi loolu noonu yëpp dafa nekk si parcelle à usage d'habitation yi nga xamante ne. moom la ñu affecté nit ñi. à part foofu nga lim. à part foofu fan la APEXI feneen di jëlee. waaw nga may ma rek. non jëlewal foofu d'abord après nga jox ma li tax fële. à part foofu. boo ñëwee si biir dëkk bi. waaw. Yoff dafa amoon ay espace public. guneew ñu ko. fekk nañ fi bayalab. yu bëri Baye Samba Sow yàlla na ko yàlla yërëm. fekk nañ fi bayalab mbayeen wala bayalab maam seeni Thiaw fekk nañ ko fi. place yooyu. boo ko gisee ay place publique la woon. donc si jamono jooju mag ñi conseiller waa APEXI. ñu waxtaan ak famille yi moomoon foofu. ñu def échange. donc espace yooyu c'est des espaces privés à usage public. waaw. yaa ngi dégg. waaw waa APEXI ñoo ko
gaaral waa Yoff tegal leen ko fi. ba tax na ku ko soxla da ngay bind APEXI mu àll. ok loolu leer na. fële si rond point bi Njaay Xéwal fi mu nekk maa ngi publicité ngeen baal ma si. waaw foofu bayaal boobu yëpp. APEXI ko moom. parce que ni mu defee si bayaal yële la defee noonu. mooy ba li des si Baye Ablaye Diène foofu. lii des si Baye Ablaye Diène. waaw mooy fii Njaay Xéwal centre culturel bi. Njaay Xéwal bi fi mu nekk. ok donc espace bi fa des donc ak centre incubateur Jaraaf Issa Mbeng foofu aussi un projet la boo xamante ne ay Yoffois yu nekk Espagne ñu ngi leen di remercier au passage ñoo gisoon cette opportunité mu ànd ak espagnol yi ñëw ñu ne dañ fi bëgg di créer benn centre des métiers. école des métiers école jàng liggéey lu tuddoo. ok bi ñu waxtaanee APEXI. APEXI mettre à disposition. ay suuf. ñoom ñu tabax. mais ak crise bi bon mënuñu woon terminer projet bi. bon ba lii si xew yëpp xew si. monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr def si liggéey bu am solo. ba ñu delloo monsieur le président ma dagg la tuuti. sama gars yi ñu ngi may signaler dañu war a dem phase pipe ñëwaat léegi bu kenn bougé incha allah. alhamdulilah mbokk yi ñu ñëwaat ci seen émission nay leer ñu ànd ak président Abdoul Aziz Thiaw ñu gën ko xam ci Dabakh ñu war a waxtaanee problème mu APEXI nekk waayu APEXI gestion bi et tout président ñu ngi nekkoon ci doon waxtaan ci budget bi. wala li APEXI moom. mais directement def naa li nga ci wax leer na dañuy ñëw directement ci nga wax ñu ci budget APEXI à répartition bi. maanaam nan ngeen koy séddalee. waaw jërëjëf Djib mais xam nga sànq bi may lim ñu jàpp ne rek li ma lim du dañu lim lii si gën a fës. te am na lu ma bàyyi lu am solo muy kër APEXI. waaw mooy siège bi. mooy siège u APEXI. waaw si patrimoine u APEXI la bokk. waaw ndax foofu. ñëpp xam nañ ne avant APEXI di ko jënd laa wax. waaw mooy woon foyer des jeunes. ak nit moo ko moomoon si Yoff. ville de Dakar loué ko. def ko foyer des jeunes. def ko foyer des jeunes. donc si jamono yi Mamadou Diop maire de Dakar. mu ngi koy ñaanal yàlla xare ko aljanna. amiin APEXI bi mu koy jënd di fa aménager di fa déménager. donc vers les années 2007 la fa APEXI dem. fekk na fa mu amoon ñu fa nekk. mais activités yi fa nekk yëpp. APEXI amul benn bu mu si. d'accord dinañ si ñëw mais wax tontu ma si budget bi parce que foofu tegal sa baaraam foofu nga tontu ma si budget bi. waaw ak répartition bi incha allah. xam nga ñun dañu faral di sawar si waxi koppar xam naa moo tax nga si wax budget bi. mais parce que tout le monde en parle. waaw tout le monde en parle loolu moom budget APEXI defe naa du doon lu complexe. ndax budget boo xamante ne identifier nga ressources yi mu am. ak li mu lay rapporter. donc recettes yi dafay xaw a leer nañ déjà d'emblée. parce que ñi ñu seexal ñëpp ay contrat moo ñu lii. donc si loolu kii di contrat di évolution. parce que si contrat yi ñi ko doon négocier duñu dañ di leen rendre hommage. parce que ñooñu dañ si dugaloon ay clauses yoo xamante ne. yenn yi tous les 3 ans dañ koy renégocier à la hausse. yenn yi tous les 5 ans. macha allah donc loolu mooy. justifier un peu évolution yi ngay gis ci budget APEXI. loolu am na solo lool. macha allah donc ñun bi ñu intégré APEXI en 2013. budget bi mu ngi doon tourner autour de 100 millions. à l'heure actuelle. à l'heure actuelle bu ñu ci génnee bu dee daaw. wala ren bu ñu ci génnee prêt bi ñu defoon. budget bi dafay tourner autour de 170 millions. 170 millions. annuel. waxuma par mois mais annuel la. 170 millions. annuel bu ñu ci génnee prêt bi ñu def contracté dinaa ñëwaat ci prêt bi après. donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy jot en recette. donc ngeen séddale ka nan. ni ñu ko séddalee ni ñu ko organiser sax laay wax. ni ñu ko tëralee waaw ba tey waaw. ni ñu ko tëralee mooy. dafay am fonctionnement. fonctionnement bi fa la ñu dugal lépp loo xamante ne ay charges récurrentes la. muy
salaire yi. parce que ñëpp xam nañ ne APEXI bi muy gérer zone d'extension bi dafa am ay nit yu mu jëloon ñu fay liggéey en permanence. loolu moo jur administration bi fa nekk tey. donc ñu nekk autour de 16 employés. donc waaw demal waaw baax na foofu. waaw continue. donc muy le fonctionnement bi. fa la salaire yi nekk. waaw les charges. facture électricité yi ak facture d'eau yi. surtout boo demee kër APEXI. donc ñii fa nekk muy bibliothèque Ousmane Sembène ak ñeneen ñëpp. kenn du si fay courant kenn du si fayam ndox. waaw loolu leer na les charges d'exploitation. foofu jar na taxaw. mooy lépp loo xamante ne APEXI daf koy def. si wàllu reversement. si ay TVA ay frais yu ma xamul. donc loolu li tax ma ne jar na taxaw mooy APEXI tey mu ngi reverser TVA boo xamante ne bu ko état reconnaître woon association d'utilité publique. xaalis boobu du dem ci état mën na ko kaa baal. donc ensuite mu am les dépenses d'investissement parce que képp koo xamante ne da nga yor patrimoine war nga ko entretenir d'abord. ensuite di investir pour yokk say revenu donc tey ku dem fii nga xamante ne mooy ancien siège fii watu booy dem. après marché bi. si watu boutique gu Imam Sall Cheikh. waaw donc di nga gis foofu ñu ngi fay tabax benn immeuble R+2 extensible. R+4. donc loolu si investissement yu ñu contracté benn prêt la ñu contracté auprès de la banque pour mën a def. investissement mais yéen li ngeen di jot yëpp annuel 160 xaw ma ñaata millions ngeen di soxlaa pare. waaw mais koppar yi bañ ko jotee supposons immeuble boobu mu ngi war a coûter entre 150 millions supposons. mais da ngeen daan def festival chaque année. defatu leen que 2 ans yi yëpp def xaw ma 3 ans. waaw dinaa ñëw foofu. koppar yooyu yëpp tamit mu ngi fii. koppar yooyu yëpp. yooyu war est-ce que jaadu na ngeen di wut prêt tamit. li ngeen di jot annuel. prêt bi àddina fi mu toll. waaw supposons bu ñu ne woon tey dañuy taxaw du ñu fay suñuy salaire. non foog nga fay say salaire. waaw defal ndànk rek xam nga di nga fay salaire. waaw am nga ay charges yoo xamante ne c'est des charges récurrentes. waaw da nga ko war a def par A ou par B. pour nga mën a financer doo jël say koppar yi nga am yëpp sa fonds ne da nga koy tabaxee benn immeuble at mi yëpp doo fonctionner am xel sax nangu moo tax prêt yi ñuy def. dañ koy étaler sur des années. am na lu si nekk. APEXI dafa def prêt loolu neexul dégg de. ah bon non neexul dégg parce que APEXI ñu ngi koy xaar tey si parce que est-ce que li nga wax si budget bi sax ndawul parce que ñu ngi ko doon xaar tey si budget wu 500 nangam millions. d'accord parce que boo évaluer APEXI. da nga naan kii budget am après 500 millions. potentiel bu APEXI dafa def prêt day jaaxal nit ñi. potentiel lu APEXI tey potentiel am ëpp na 500 millions. waaw potentiel am. mais dañu am blocage bi ñu am. mooy boo demee ci suñu zone d'activité boobu. APEXI ba tey jotul titre de propriété. lan moo tax. état bi démarche yu ñu man fu ñu mën a foo xalaat. bu dee da nga si mën dara wala yéen wax ak Yoff Média da ngeen si mën dara ngeen dimbali ñu parce que bu ñu amoon titre de propriété yooyu. waaw mën nañu investir à hauteur de milliards. donc budget APEXI tey. potentiel am ëpp na 178 millions yi. moo tax wala 170 millions yi ñuy wax nii moo tax ñun lii dañ ko xeeb duñ si sax taxaw. donc tey li ñuy def di dégg APEXI di leb. état du Sénégal sax day leb. àddina moo toll mais d'accord état d'accord entreprendre. non du benn non président du benn. kii di entreprendre képp kuy entreprendre. da ngay leb lan moo koy justifier. investissement boo gis ci àddina. am na risque. risque boobu les institutions financières. dañ fi nekk. pour accompagner nit ñi képp koo xamante ne da nga am un projet. da ngay dem ce risque là nga partager ka avec l'institution financière moyennant taxe yi muy teg wala li muy teg ci prêt bi mu lay defal. loolu moo tax pour nga mën a liggéey. soxla fonds de commerce da ngay dem utab garantie teg lever lu ëpp wala lu am doole sa li nga am mu nga fa tegu. mais yaa ngi liggéey ci alal yi ko. mais président parfois tamit dañuy wax ne parce que da ngeen di bon xaw ma noo ko organiser ni ngeen organiser social bi c'est la jëm. social bi li ngeen di joxe ci chiffre. ne da ngeen ko def ci social bi
parfois dañuy wax ne dafa bari tellement que parce que social mooy li nga xam ne kenn mënu ko justifier parce que mënoo ñëw ne dimbali naa Djibril Thiam 500000 wala 100000 wala nangam maanaam doo tudd tur da nga naan def naa social nangam def nañ social nangam de ce fait foofu bon du sama laaj nag laaju gars yi la de ce fait foofu noonu gars yi ma ne léegukaay koppar la. léegukaay koppar foofu day dinañ. moo tax loolu dafay indi ay tur yoo xam ne si tontu Djibril mooy ban tontu. APEX yi ñiy bokk si CD bi yëpp c'est des bénévoles yaa ngi dégg c'est des bénévoles li ñu yor alal li lenn la si alal. bénévole mais da ngeen am dara. déedéet. doo leen am des fois ñu jox leen 50000 crédit wala 45000 dégg naa sax yow mas na jox 50000 crédit. non masuñu maa jox 50000 crédit masuñu maa jox 50000 crédit. yaa ngi dégg am na loo xamante ne si fonctionnement bu APEX la bokk mooy li ngay wax dinaa ko leeral de. mooy lan dina ma ko leeral bu baax. ñëwal boog. dina ma ko leeral bu baax am na ñu nekk si biir APEX am si ay responsabilités di déplacer wu pour APEX. waaw boo demee si école yeex leneen ak leneen ñooñu dinañ leen jox seen frais de déplacement. waaw c'est normal c'est normal jaadu la waaw. loo si dégg. waaw si joxe bu demee noonu la. si biir APEX am na ñu si bokk ñoo xamante ne dañ ne liñ leen jox noonu delloo nañ ko APEX du ma citer ay tur. liñ leen jox. delloo nañ ko APEX. maintenant nag pour revenir si li nga doon wax. par rapport au social. waaw social ab APEX amul luñ si mënula justifier parce que ku laa jël APEX ab dara lu mu mënti doon da ngay dem si service comptabilité dafay am pièce comptable. li ngay wax nii loolu lu récent la wala. récent la nga tuddee récent. récent mooy maanaam. ay 3 ans yi weesu wala 4 ans yi weesu. man def naa bientôt 7 ans APEX. waaw fa la ma fekk loolu man mi fa la ma ko fekk. waaw donc tey bu amee ku bind ku bind. parce que lii ëpp lu ñuy def si social. bu ñu jëlee année bi passée 2019 def nañ si lu toll si 26 millions 943 mille. mais lan mooy seen critère de sélection yi si social critère de sélection bi. waaw weesuwul ñu dëkk si dëkk bi. xamante benn ñaar. képp kuy demander APEX. moo xam ko feebar la. da ngay indi les pièces justificatives. ñu am chance suñu biir. kii gérer commission sociale di docteur Ngalla Samb. di ab médecin. maa ngi koy nuyu au passage c'est mon ami Ngalla. di ab médecin. donc boo bindee APEX. supposons suba ma bind ne dama feebar ma boppa nii karab sans justification dañ lay demander nga indi justification boo indee justification facture ak lii si war yëpp moom mooy apprécier. man su ma nee dama guma hôpital rek te dama feebar. duñ la jox. kon yéen def leen social de. duñ la jox parce que nekkuñu fi pour lu neex ma sàmba wala lu neex ma dem. waaw def naa ne encore une fois. boo koy xarit yi yéegi si émission Nay Leer ba tey ñu ànd si ak président Abdou Aziz Thiaw Dabakh di waxtaanee problème mu APEX yi toujours mais loolu leer na léegi leer na gars yi dañuy jàll si beneen question composition APEX yi laa bëgg ñu waxtaanee ko parce que gars yi ñu ngi wax ne président Serigne Mbaye Diène maa ngi lay nuyu di la ziara bu baax suma papa la suma ndijaay la mais gars yi dañuy wax ne depuis création APEX yi su ma juumul 80 wala 82 moo nekk président mësul bouger te sax bu ñu àggee si poste président bi kenn du ko voté dañuy wax ne mag ñi nee nañ xool mënu mbirim noonu ñu falaat ko loolu ñuy wax noonu monsieur mën ngeen si leeral. gars yi nee nañ c'est-à-dire. xam nga bon gars yi c'est l'opinion publique. non c'est-à-dire xam nga jib. ñun dañuy def enquête. gars yi yóbbu nañu ay questions pour mu leer. déjà da nga def lapsus. waxuñu problème ab APEX yi parce que APEX du problème. waaw kon maa ngi jégalu les gars ñuy waxtaanee mbirum APEX yi. mbiram APEX yi. ayca ma rectifié wu donc mbiram APEX la ñuy waxtaanee. APEX gi nga xamante ne ñun ñëpp waa Yoff gépp ñoo ko bokk. waaw léewu ma la si. yaa ngi dégg. foofu dañuy ñëwaat si biir taxi yi APEX d'abord xam nga lu tax ñu fay ñëwaat. parce que APEX yi chaque 3 ans dafay organiser assemblée générale. de renouvellement chaque année mu def assemblée générale d'information. loolu waa Yoff gépp miin nañ ko at yi. waaw loolu lu wér la. lu wér la. donc bu ñu tolloo ci renouvellement. quartier bu nekk dañ lay bind les 7 quartiers traditionnels. waaw dañ lay bind ne la nga yabal 5 personnes 5 yi ngay yabal 2 yi ñooy dugg comité directeur ñu jox leen rapport yi ñu yóbbu seeni quartier. li ñuy def lu leer nañ la. waaw bu ñu ñëwee nag foofa
7 quartiers traditionnels yi 20 dañuy remplacer 7 quartiers traditionnels yi ku nekk dafay envoyer 2 muy 14 ah. Sicap Layène envoyé benn Cité Apexi envoyé 2 muy 17. mu tànn sur place 3. muy 20. ñooñu ñooy remplacer ñi génn ci tiers sortant. yaa ngi dégg. maa ngi dégg bu baax. man sama quartier waa Ngaparou ñoo ma yebal xam nga li mu wax. président Serigne Baye bi muy dugg nii bii mujjee waa Ndingaañ ko yebal maintenant nag bu ñu fa tasee ñu organiser ay élections. waa élection yooyu laa bëgg nga ñëwal ma si dañuy voter ba mu des présidence. non duñu poste yi yëpp la ñuy voter. je m'explique defal ndànk rek ay wax dafay leer parce que mode d'élection lañu wax bii mujjee Seydina Issa Ndiaye moo ko jiite. moo doon présider séance. moo présider séance bi. bi ñu agsee daf ne dañ toll ci vote. fekk am na kilifa gu fa ñëw. ñaan. ne bu ñu voté poste président ak poste premier vice président ñoom kilifa yi dañu ñaan ñu may leen ko. ah kon ko yow fekk si gama. yaa ngi dégg. waaw dañu ñaan ñu may leen ko. loolu nag. sur quelle base. loolu du ma ci xuus ñoom ñoo xam seeni base. mais yow da nga bëggoon nekk président. dama nga amoon ambition pour nekk président APEXI. dama amoon ambition. bi ñu waxee loolu yow bala moo nekk sa réaction. te yow nga amoon ambition pour nekk président APEXI. man la laa man. la laa man je ne vais pas raconter li xew ci AG. non mais émission la tamit dafa war a leer. lii leer. yow bi ngay ñëw da nga amoon ambition wu nekk président wu APEXI tey nga ñëw à votre grande surprise ñu ne la nga dégg ñu ne. day ñuy ñaan pour ñu bañ a voter poste président bi. mais am na lu mu def ci yow. lu mu def ci man. déception wala am na lenn lu mu def ci yow. am na yoo xamante ne c'est des trucs personnels lu ñu ci dugg. mais li ñuy jàpp foofu xam nga lan la. lan lañ fay jàpp foofu. mooy que ne lu mën a xew. décision bi fa génne. waaw nit ki dafa exprimer son souhait. en tant que membre du comité d'honneur. ñii fa nekk di collège des votants yi. ñoo waxtaan ba dëppoo ne. nañu doxalee nii. dëppale ko ak texte yi. ñëpp ànd si. non majorité bi ànd si. majorité bi ànd si. parce que loi majorité bi ànd si. ñu wëyal loolu. sans conteste. foo bokkoon donc tey de facto. président Serigne Baye mooy président APEXI. loolu moom dara kenn contesté ko. contesté kenn contesté. maintenant def na fi 10 ans def na fi 20 ans def na fi 40 ans. loolu mu ngi nekk ci niveau d'engagement moom. ak niveau d'engagement wala de prise de responsabilité. kenn duteewul xam-xamam bu mu am. kenn duteewul ñun yàgg nañ dégg ay jalooreem comme ni nga ko waxee sànq depuis 80 wala fin 70 80 82 ñoom ñu mën a am xalaatu. ne fii ñu état yi yemale nii baaxul si ñun dañu war a élargir dañu war a def lii dañu war a def lii vision boobu ku ko amoon jamono jooju kooku doo ko ndaw waaye ndëkk ñun dañuy def émission des fois dañuy def voilà yaa ma gën a xam affaire bi ni muy demee foog ñu leeral foog ñu poser les questions foog gars yi tontu si lu ñuy murmurer bu ñu amee occasion pour laaj ko mais dañ koy laaj loolu kese la du leneen. mais Djibril Diop. mais amuñu xaar ma yàlla amuñu dara. Djibril Diop gis nga leeral da nga ma sax. da nga ma may loxo sax laay wax. waaw da nga ma may loxo. pour ma sensibiliser jeunes yi en fait. am na solo morom si naka. xam nga tey buñ naan paa bee fi nekk def na fi 40 ans def na fi 50 ans def na fi 60 ans paa bi bu mu fi nekk suñuy at la amoon wala at yu ko gën a néew. merci beaucoup ils ont su. prendre leur responsabilité. waaw c'est-à-dire jël seen responsabilité bi mu jotee jël nañ ko. Effectivement. taxawu seeni quartier. ba lii am tey ndëkk est-ce que tey suñuy moroom ñun. ñu ngi def loolu ñun suñuy moroom. est-ce que ñu ngi jël suffisamment suñuy responsabilité. ñu ngi koy def kay parce que est-ce que ñu ngi taxawu suñuy quartier. est-ce que. non question boobu non ñu ngi koy def nag. dama koy delloo parce que boo demee comité gestion yi. dama koy delloo foofa dem ya am na fay jeunes yu dynamique yu fay nekk ci biir comité de gestion yi di liggéey. dama koy delloo waa Yoff man si comité de gestion laa bokk. voilà dama koy delloo waa Yoff mooy que ni ab guni du samp kër ab guni du am jabar. aywa président waaw bay am na solo tontu bi leer na am na solo sànq yaa ngi tudd patrimoine APEXI waxaale kër APEXI. waaw waxaale dépense yi ngeen fay def. récemment ñu dégg fi benn bruit bu am si étudiants yi fi ñu nekk ngeen war a réfectionner si kaw ngeen dàq leen pour ñu génne pour parce que da ngeen war a defaraat foofu.
mais président étudiants yi du étudiants yi sax ngeen baal ma mais BOSI la y a une différence entre étudiants yi ailleurs association des élèves étudiants ak BOSI la ngeen baal ma si wax ji mais BOSI la ngeen dàq leen pour ñu génne outil ji local mais BOSI kay seeni doom lañ doomu Yoff lañ yéen li ngeen waroon def yaakaar naa mooy utal leen local sax mais ngeen dàq leen loolu foo leen ko teg. waaw xam nga jib yow li nga dawal nii déjà da nga mel ni kuy accusé déjà dàq nga wax. kon baal ma léegi naka la lii waral sab jàngat. wala sab analyse. defe naa ñëpp ñoo ko gisatoo. mooy ab post bu ñu def ci internet man fa laa gisee Facebook. def keesi livre ci buntab APEXI. image bi ku ko gis. loolu lay jëkk a wan. ma dañ leen génne. may fàttali leen. mooy que ne APEXI ñu responsable ñoo fa nekk. ñu xam liñ leen jox. ñoo fa nekk. ñu conscience liñ leen jox ñoo fa nekk. ba tax na kër APEXI googu. ñi koy utiliser bari na trop. te da nga wax leen na ci say wax nga ne ci kaw mooy yaaxu. waaw may fàttali ne dal bi ci kaw effectivement moo am problème. parce que amul woon étanchéité yi ci aju yëpp. ba dañ ko war a wàccee. mais ci suuf. kër gi ci tabax yu njëkk yi la bokkoon. bi ñu àndee suñuy technicien def sondage. dañu gis ne dañu war a def reprise sous œuvre mooy suuf gi war nañ defar ay semelax yooyu yëpp moo sabab tey. ñun administration bu APEXI. dañu dem uti fu ñu dem. lii nga xamante ne mooy réunion yi APEXI. dañu uti fañ kaa defee. yaa ngi dégg loolu biñ ko constaté joxuñu rek dem dañu oo ñiñ ko séqal muy waa FRE yoo fii fa am bureau muy étudiants yi. waa BOSI étudiants yi ñu nga foofu. ñu toog waxtaan ñu xamal leen lii xew ne leen fii kat par mesure de sécurité dañu kaa tëj pour defaraat ko léegi nag ñun amaguñu fu ñu dem boobu. BOSI aussi on est conscient que ne dafa am fu ñu war a dem nañu ànd pour xool nan lañ leen di accompagner pour ngeen am seen dem ñu oowaat ñu. yaa ngi dégg ay wax dal leer ñu oowaat ñu. Habib moo doon conduire réunion moo fa. waaw mooy coordinateur bi waaw. monsieur Habib ñu oowaat ñu tase ci biir bibliothèque bi ñu tasee réunion ñoom ñu ne gis nañ ne war nañoo mën a dem centre socio-culturel bi nekk fële. ci zone APEXI bi. waaw mais foofu ville de Dakar moo koy gérer. ñëpp xam nañ relation bi nga xamante ne dox na ci APEXI ak ville de Dakar. ñu ne leen bu dee loolu la ñun on est disposé pour accompagner leen. ñu dem jël outil foofu. d'ailleurs nañu préparer courrier bi il a été question que dans un premier temps que APEXI bind ko on s'est dit comme BOSI ab entité la nañu leen bàyyi ñoom ñu bind ko mais buñ ko bindee nañ ñu jox copie bi ñun ñu assurer le suivi. yaa ngi dégg. foofu lañ yem ak ñoom est-ce que dégg nga bu baax li ma la. wax dégg naa si foofu lañ am yem ak ñoom ba bi ñu gisee coow li ci biir dëkk bi. mais li may leeral mooy. APEXI génnewul benn yoon BOSI benn ñaar mu ngi woon ci tànki ànd ak moom pour uti fu ñu dem. yaa ngi dégg. parce que maa ngi dégg bu baax loolu am na solo héberger APEXI leen héberger di leen jox ay livres rayon yu bees boo fa gis APEXI génne xaalis bibliothèque yi. waaw loolu dafa tax rek après bu fekkente ne war ngeen defaraat foofu ngeen génne leen. loolu rek génnewuñu leen bâtiment bi day daanu képp kuy liggéey kër da ngaa. waaw léegi yéen lu tax accompagner wu leen BOSI si bu fekkente ne foofu mu bëgg a dem mënatu fa dem. ngeen local ngeen. loolu yaa ñu ko yëgal. loolu nii. ndax mënuñoo dem fële centre ba. waaw yaa ñu ko yëgal yow mi mais officiellement ba tey jii fi ñu yemoon ak ñoom. la ñu yem. loolu doy na waar. donc lu si waay mën a wax. lii moom dañ ko waroon a leeral. moo la APEXI génnewul BOSI ñu ngi nekkoon si démarche pour ut fu ñu ànd a dem fa. am na solo en tout cas lu si mënti am ñoom ñu ngi nekk si njaaxare ba léegi xamaguñu fa la ñuy dem ak seen i bagages lan mooy fi mu nekk nii seen perspective yi gën a mag. APEXI perspective yi APEXI. APEXI si ay benn wala ñaar la mas a nekk. bii jiitu mooy ñu ngi ñaan yàlla clôturer li nga xamante ne mooy projet zone d'extension. J'entends par clôturer par APEXI li mu war a jot si ay titres de propriété mu jot ko pour mën a consentir yeneen financement parce que am nañ yeneen i projet benn
am na ñoo xamante ne APEX moo leen jox ay parcelles ñu war a jot seen i baux wala seen i titre foncier. dégg naa ba léegi sax APEX des na ay parcelles de yooyu den ay ruq quoi yoo xam te ne da ngeen koy jaay à kii. waaw da ngeen bëgg poche. waaw dégg naa loolu am na si ba léegi. poche amul maa la jëkk a séddu wala ñun ñii mujjee dugg ñoo la jëkk a séddu. non mais donc yooyu moom. donc ñun actuellement. non boo séddoo gars yi xam nga gars yi dañ koy jaay si pet. foofu lii fa des mooy. ñu fexe ba képp koo xamante ne APEX moo la joxoon. kër nga amagoo këyit nga am si këyit. loolu ñu ngi siy tàllal loxo autorité bii nga xamante ne yàlla moom la def mu nekk fi di monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr. ak kilifa yëpp ñu jàppale ñu tëj loolu. mais assainissement bi la moo tax APEX du si dugal loxo. assainissement bu bi Yoff am na. mais benn Yoff foo dem day taaj. waaw kay assainissement problème mu aigu problème mu eau usée problème mu inondation mais la moo tax APEX du dugal loxoom si loolu. waaw yow xam nga histoire ab APEX yi balay seen doo fa lay tàmbali. mais non en un jour laay wax waxuma paay bi ñu doon tàmbali dafa léegi nii dafa bokkoon ci objectif yi sax assainissement bi daf si bokkoon. waaw assainissement bi xam nga assainissement bi daaw am na lu ñu si def tongu xeet ba. am na lu ñu si def xeet ba daaw. waaw. ah non maa ngi si woon àndoon naa si gis naa yooyu. waaw jëlee nañ fa plus de 40 camions yu mbali. bref ñu waroon continuer foofu. pour àggali le projet. waxtaanoon nañ si ak ville de Dakar ba bind projet bi. am na ñu dëkk Tongoor ñu si xam dara bay waxtaan ak ñoom. instant biñ ko waree matérialiser si la inondation yi am. donc waa ville de Dakar. projet boobu dafa naxsaay. naxsaayu mu ngi fi ba léegi. loolu ñuy xaar. instant bi période bi favorable pour ñu continuer ak ville de Dakar parce que. dañu waxoon lan ngeen bëggoon def foofu lan ngeen bëggoon def foofu. dañu waxoon désencombrement moom la ñu commencé. waaw après nettoyer. waaw embellir et mettre en valeur. waaw xam nga li mu wax. waaw bu ñu dégager li fa nekk yëpp. ba mu set wicc. nettoyer ko fu place espace public war a nekk. espace public nekk fa fu lu war a jural dara. askan wi war a nekk ñu def ko fa. du ma tëj te waxuma si problème mu RS Yoff. waaw boo laa ñëw si RS Yoff. waaw loolu leer na. loolu leer na président. da ngay laaj perspective ñu jàpp benn date rek mooy que ne vers le 8 incha allah dinañ oote ab lël bu mag. pour problème assainissement bi ngay wax. loolu pub la de. du pub non du pub. da ngay jàllale sa kii. non jàllalewu ma da nga ma laaj perspective. parce que perspective bii gën a taxaw. non perspective bi ma lay wax kay mooy ay projet yoo xamante ne ni pas problème bi problème assainissement bi Yoff ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ko. waaw te dafa jar saytu jar ab lël. moo tax APEX yi bëgg invité. vraiment ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si loolu ñu def ab lël. waaw lël boo xamante ne. bu loolu defe naa dina am solo problème bi de manière définitive. d'accord waaw léegi RS Yoff RS Yoff APEX yi. est-ce que mu ngi jàppale RS Yoff ah naka la koy jàppalee su fekkee mu ngi koy jàppale bu koy jàppalewu leen ko lu tax jàppalewu leen ko. waaw yow APEX yi est-ce que war nañoo mën a imaginer ñu yëkki dara si Yoff lu APEX yi jàppul. léegi yéen a ngi jàppale RS Yoff bu baax. championnat bi ñu jógee nii bi ñu mujjee def nii nan ngeen jàppale RS Yoff. RS Yoff saa yu. wala nan waaw. daanaka presque saa yu jaaxlee day ñëw si APEX. su jaaxlee da ngeen di xaar ba mu jaaxle muy doog a ñëw si APEX. déggu li mu wax dama ne la. saa yu jaaxle laa la. waaw bu situation yi critique ba critique si APEX lay jëm. non président defal ndànk rek. xam nga RS Yoff da nga ne dañ ko tënk. RS Yoff bi muy nekk première division duggaguma APEX. salaire yëpp APEX ko daan fay. bi muy jëkk yéeg. loolu information la de. bi muy jëkk yéeg. ñoom jaraaf seen i ngi fi. RS Yoff ak APEX yi pick ak pelle la. waaw d'accord léegi à l'heure actuelle. saison bi ñu jeexal nii. àggul sax ba nga mbas mi. ñu ngi entamé beneen saison. mais nañu waxtaan saison bi passé APEX yi. ñaata lay jox RS Yoff pour mu dimbali kooka soit chaque match wala yéen a xam na ngeen koy defee. mais nan lay defee dañuy dégager un montant. bu ñu fiy teg pour ñëw. bu ñu ñëwee. waaw nga soxla ko ñu yëkkati jox la. loolu doy na léegi du ñu tëj. sa kàddu gu mujjee gi incha allah sama kàddu gu mujjee. wala samay kàddu yu mujje ba boo ngeen ma xaabaaba suñuy kàddu yu mujje mooy da ngay wax perspective waaw loolu dinañ si ñëwaat si beneen émission bi waaw stade Yoff bi loolu émission spéciale lañ koy defal stade Yoff bi waaw génn kayit moo fi am si zone d'extension bu APEX la nekk
yaa ngi dégg wax naa la ko sànq. non loolu dinañ si ñëw. waaw dama koy leer. bul saa xamee suñu lañ ci dinañ si ñëw. dinañ si ñëwaat dinañ si ñëw. waaw man maa la ko promettre. waaw damay leeral. am na rôle bu central boo xamante ne APEXI moo ko si mës a joué. président bu ñu yàqal waay. loolu dinañ si ñëw bu ñu yàqal. kàddu gu mujjee la lay nekk. mooy émission bi dañu jàppoon def ko samedi bi passé. waaw daanaka man mii di wax ak yéen damay forcer ne ñii rek di wax. parce que yàlla dafa def at mii. ñu ñàkk ñaari piliers si APEXI. ndeysaan du ñu yëkkati wax ji. te rendre ñooñu hommage. dëgg la ñaanal leen suñu borom yàlla xare leen aljana. muy suñu kilifa di El Hadj Maïbra Gueye di woon yàlla président APEXI. di Adama Sylla suñu mag. yàlla yërëm ko moom tam taxawaay bu am solo la ñu amoon si Yoff. macha allah avant APEXI yàlla yërëm leen. beneen bi mooy di nuyu comité d'honneur ab APEXI. parce que loolu la ñu waroon jiital. mais dañu préféré def ko sa cat la. parce que buñ ko yëkkatee rek. émotion yi mën nañu dugg ba jaxase ñu. ok donc comité d'honneur bi. di jiital suñu papa Baye Abdoulaye Thiaw Laye. yal na yàlla guddal fanam. gën ko wéral. imam ratib imam Mouhamed Ndoye. borom doom bi tànk yi. président APEXI. magi Yoff jàmburi Yoff. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen ñaanal suñu borom yàlla gën leen dëgëral. di ñaan suñu borom seen télé bi Yoff Média Info. yàlla na suñu borom may leen ba ngeen gën a développé. ay équipe bu jeune lañ. donc vraiment ñu ngi leen di encouragé. di leen wax ngeen gën a góorgóorlu. di rafetlu émission bi. loolu daal noonu suñu kàddu kii lu si jub ndëkk ñu xam ne bon suñu borom la. lu si du dëng wala lu si desee leer. jëfi nit rek moo dul matale. ñu classé ko foofu rek. di wax ñi di leen jox dig daje. parce que lii du si nag wi yëpp. xajul si cin li allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. macha allah président Abdou Aziz Thiaw moom nañu daloon tey si seen émission Nay Leer vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax. di ko remercier encore une fois si disponibilité bi vraiment waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu te bokkoon foofu si APEXI ku si mel ni suñu papa Maïbra ak suñu président Adama Sylla yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla jéggal leen yal na yàlla xare leen àjjana waaye du ma jeexal lu damay gërëm di cant sama techniciens yi Oji di dun voilà mu ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje si beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu.